waa jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne seen ànd bi ngeen ànd ak seen programme si seen jotaayu sport lamb lutte bu ñu ko waxee nag tey fii ñu ngi fii ci diwaanu Pikine suñ ko waxee nag ñu ngi toog ak champion bu mag di Batista 2 nekk ci écurie Xam Sa Cosaan ñu di ko sant ci disponibilité bi duñ ci sori dañ koy bàyyi mu nuyoo ndax li ñu war a développé ci wàllum waxtaan bari na Batista 2 nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay waaw di ko def comme sama gars yi ñu koy waxee rek. sama mbokku mbër yi ginnaaw ba sant yàlla jël si yoon bi sant suma ñaari waajur di sant waa àdduna di santaat waa àdduna waaw rawatina Pikine gii ma dëkk fi ma juddoo fi ma yaroo waaw rawatina waa Kaolack quoi dañuy sonn si man waaw sama papa fa la sooxee ko xam nga waaw ma leen dul Kaolack waaw dañuy sonn si man maa leen di ziar bu baax a baax ku si mel ne ñoom Fallou Diaw xam nga ñoom Baye Modou Mbaye waaw ñoom Père Amath waaw maa ngi ñaan caabi fiite ko kanam quoi waaw di sant ñoom Zez ñoom Père Galaye waaw di sant waa Ibiza bu baax a baax waa Espagne waaw di sant fan si club Batista bi waaw di sant suma waa écurie waaw di sant suma coach di sant suma président écurie Malick ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo on lu fu mu jàllale ko waaw di sant ñëpp waaw di ñaanal Sokh yàlla na ko yàlla may ndam tas yaakaar yàlla na ko yàlla may ndam am di dama am booy bi bëri tey waaw di ñaan yàlla na ko yàlla suturaal quoi képp comme combat nekk Pikine yàlla na la yàlla may ndam waaw si doole borom Touba ak Boy Balde waaw Boy Balde dafa am combat mook Thiatou Aïda waaw di ko ñaanal ndam bu sedd guy si doole borom Touba Batista 2 jërëjëf ci nuyoo bi tey nag ñu am mbégte di bégg itam ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko ñu fas yéene waxtaan nag ci milieu lamb di sport Batista bëggoon naa xam tey Batista 2 écurie Xam Sa Cosaan ndax foofu fii nga njëkkee wa ilaa fi nga mbappate fi nga jaar bëggoon nañ ko xam. waaw fii laa bëree arène fii laa defee lépp xam nga waaw mbapat naa nag mais Kaolack laa mbapat dama doon jàng waaw 2014 2015 laa bàyyi dem Kaolack nekkoon sama benn place papa bu nekk foofu si garage bi maa ngi woon si écurie Cuuj bu Kaolack maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax na ko nuyu passage xam nga waaw foofu bëri naa fa benn combat nag Kaolack waaw écurie Cuuj laa bëree benn combat bëri si laa ñëwee nekk écurie Abim Ndiaye mais yooyu yëpp amaguma woon foofu licence quoi mais bu ma ñëwee fi xam si laa amaat licence fa laa bëree sama 7 combat yi des yëpp waaw dañ ñëwaat foofu bëggoon nañu xam tamit Batista 2 lan moo la dugal ci làmb ci lutte ne dégg nañ ci biir wax nga wax ni da nga doon jàng boo xoolee tey li nga opté dem nga ba jël li nga xam ne wàllum bëre muy mbër kan ngay roy ci wàllum mbër ak lan moo la dugal ci bëre ba bëre neex la nga ne kii daal def naa ko opté naa daal nekk mbër. waaw xam nga affaire yi moom loo foowee dinañ naan loo miin foowee ko waaw ñun dañoo yàgg di bëre ku ne xam nga ni Pikine boo xale bu judd bu bëréwul moo ngay fubal xam nga te ñun dañoo dëkkoon si koñu mbëri ku si mel ne ñoom Batista ñoom ñaari yar waaw ñoom Koña Boña sorandewuñu woon ay ama yi ñooñu sëkk ama seen sama maam la suma deret la waaw papaam ak sama maam bu jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay waaw benn sang bi la quoi kon man su ma bëréwul rek damaa tooñ waaw moo tax gars yi foofu dama doon bëri dama doon jàng sax dem di seetaane entraînement su ma waree am cours soir di dem équipe Abim Ndiaye di seetaan ñoom Batista ay ñoom Lamina xam nga ñoom ñaari yar boobu ñaari yar mi ngi si affaire yi waaw may dem di leen seetaane quoi ma bëgg ko quoi ba yàlla dimbali ma si quoi dégg naa nga ne Batista ñoom Batista mu mel ne kon moom nga tuddee sa bopp Batista 2 lan moo tax mbëri bëri nañ biir Pikine lu tax nga opté ne Batista 2 daal moom laay roy moom laa bëgg. waaw leer waaw Batista ma yar Batista fa nekk suma lépp xam nga ñoo jaaxaroon benn kër ma foowee këram dafa fanaan def lu ne muy def signature tamit nekk si arena tour bi may daw jàng di dugg si bis di dugg si Njëge Njaay yi di dem di seetaan signature bi waaw loolu fa la ma brise bi duggee nag affaire lamb neex ma quoi mu jaraloo ma koy seetaan boo dee entraîné damay bàyyi sama jàng dem seetaan entraînement ba mu jeex ma doo ko jàngi ji waaw may gis ambiance beeg lépp gars yi nu ñuy yëngalee ak bu daanee bu ñëwee koñ bi nu muy neexee gars yi affaire yooyu rek xam nga xale moom waaw léegi ñu commencé di bërëntu si koñ bi noonu di bëre waaw ñoom Xaadim Boña man ak ñoom Xaadim Boña saa mi ngi France waaw ak ñoom Fallou Boña ñoom Petit Pape ñoom Ahmed waaw Jibi Koli sama gars yi ñoom Youssou xam nga ñoom Lama ku lim da ngay jum sama gars yi foofu yëpp waaw maa leen ziar waaw ziar bu baax a baax ay ñoom Mouhamed Ñaa ak ñett seex yi ñooñu laa foo ndool quoi man aw ma lulul ñooñu aw ma dudul Pikine di sant Jibi Boña ak Kiné Boña waaw ñoom Fatou Mama Aïda papa xam nga waaw ñoom dañoo sonn si man waaw parce que lépp daanaka fa laa xamee barke alxo fa laa fooy fa laa defee lépp yenn lu affaire succès yu ma xam ne yëpp si ñoom laa koy gisee wër na yàlla lu bëri si ñoom laa koy kiiwee di fanaan seen kër ànd ak seen dëm ku dégg bëccëg waaw kon ñooñu tey daa baax may wax si ñoom quoi waaw def nañ si man lu bëri sax. Batista ñu ñëw ci wàllu sa palmarès sa wàllu jaar-jaar Batista bëgg nañ xam ñaati combat la def arène ñaata combat ñaata victoire ñaata défaite ñaata nul noonu laa lay laajaloo ci question yi nga mën a tontu askan wi. waaw man moom dañ naan yàlla xeeb doole quoi parce que yàlla may jàppale bu baax waaw am naa 8 combats 8 victoire di wax yàlla xeeb doole waaw di wax waaw des na lu bëri am na yeneen ñëwagul. mais Batista da moo dugg sa biir jàng la jàngaat la ngay champion Batista ngay bëri ay bëri combat yu metti combat yu difficile nga di ci génn da ngay dem sax yóbbu mbër mi ba à l'usure ba ñuy jàpp ni Batista mii
li nekk ci moom coffre bi jeex na tàkk mais fa nga koy naxee daan ko Batista bëggoon naa ñëw tuuti ñëw nga ne 8 combats 8 victoire Batista boobu ba léegi dañu gis ni Batista ni mu war a génneegu ko lan mooy problème bi Batista dafa bañ a maanaam day taamu mbër wala lan moo tax boobu ba léegi yaa ngi toog parce que ñu bëri itam ñu ngi réclamer sa combat. waaw si wax dëgg fa yàlla man bu dee pour man rek promoteur yi ñu ngi wax bay bëgg a dee wax nañ ma sonn xam nga waaw affaire si mbëri la comme ni ko gars yi di waxee mbëri ñoo bëgg di tàmmu ay adversaire quoi amoon naa combat le 20 décembre laa waroon bëri dama waroon bëri le 17 Kaolack grand combat ñoo bëriwaat fii arène nationale grand combat le 20 3 jours lañu rawante te combat bu yàqul woon damay bëri le 17 le 20 ma ñëwaat fii bëri waaw mais ba am ñoon si yoon moo delloo avance bi amaana moom moo xam la moo tax mu delloo ko quoi nen dafa nekk say tolof waaw daa def sa xawma la wax affaire yooyu noonu ba ñu may jël avance bi fekk naa ko mu def bandam si tànkam waaw bu ko leeree ni kon daa band noonu mënul bëre kon jarul mu jël avance jàmbur quoi pour man waaw da nga jàpp ne Baye Mandione yow pour yow dafa delloo avance maanaam dafa rasu wala lan la loolu nga xalaat yow. loolu la ko ñëpp mën a tuddee waaw parce que dafa am yenn yoo xamante ne da ngay def acte bu nice quoi parce que promoteur bi mooy première fois mu ñëw Dakar bëgg a tëgg xam nga mu bàyyi mbër yëpp ne Batista lay dëgg ak Baye Mandione Junior xam nga moom Baye Mandione bu mag nekk wóor la réem waaw ñu nekk ay nitu jàmm ñoom ñaar waaw bu doxee ba combat bi taxaw mu nekk première journée am di ko def le 20 waaw même bu dee affaire day xaw a mettre suñu côté affaire dafa jege si ñëpp te man dama doon def lu ma mën pour bëreel ko waaw parce que kooku suñu père suñu lépp la buñ soxlaa dañu ko war a bëreel quoi pour man waaw yee mais Batista bu may wax ne dafay mel ni da nga bëgg a tàngaloo yaramu mbër yi say morom parce que Batista bu ma déggee dafay mel ni ci biir wax que ni gars yi dañ laa ragal dafa mel ni daal dañoo ragal sa avance parce que promoteurs yi suba ba ngoon ñu ngi wax mais gars yi ñu mel ni daal dañuy delloo say avance Batista ndax yow li ngay wax ne est-ce que ñeneen ñi ñoo ngi lay dégg xëy na peut-être Baye Mandione 2 moo delloo avance mais yow da nga jàpp ni mbër yi dañu bañ a jël sa avance wala. jour signature bi gars yi Lamine Lutte TV da ko laaj kan mooy favori mu ne moom mooy favori man na ko nangul naa la yaay favori ma ne ko boo demee ba yegg ne leen Batista la am ba mu demee ba yegg ba mu laajte dañ koy delloo avance bi noonu naa ko boo laajte du ma la wax man la kan ñun dépassé nañ fi ñu taxee ay signature doo xam di waxante loo xam ne waaye wax yu ñaaw wala ñuy wanewu ñun suñu preuve ñooy wane ñun nan lañ mel quoi xam nga waaw yorente bi du jar muy bari boo duggee YouTube di nga gisal sa bopp quoi waaw toog naan Batista champion la du ma ko def waaw léegi yow ku dugg seetaan yow après yow di nga xam quoi ñun ay booleñ amaana ñu bëri si koñ bi nii bu ñu gisee ñuy dox du ñu foog mbër yooyu parce que suñu yaru ak tamit ñoo ñu yar waaw ñu yaroo seen kanam quoi kon buñu demee bay bëri sax da leen xaw a jaaxal mais buñu duggee ba seetaan ma nii ba xool samay vidéo dañ may waar naan ma yow booy yow kon yow ni nga mel ni nga mënee bëre du benn du ñaar du ñett romb naa ay nit fii 1000 fois ñu may woo naan ma kaay naa ma dama la doon seetaan kon yow daanaan nga mais yàlla na yàlla xeb doole daal Batista gars yi mel ni ñeme wu ñu jël sa avance ci bu ñuy dégg ci wax parce que gars yi xam naa du ñàkk dina am ñu réagir après interview bi moom da nga gis moom Batista damay ragal nag gars yi dañ naan yow yaa ne woon dañ laa ragal maa ngi nii Batista kan nga teg sa gët jamono yi comme amaana ñu ngi lay wutal gars yi am nañu jot a jël sa avance delloo ko yow Batista moment bi tey boo doon sa sañ-sañ tey ñu ne yow maanaam tey yaa war a taamu ki nga war a bëril tey sa bët fi nga ko teg ñan nga bëgg a bëril fi mu toll nii affaire moom ba tàyyi lamb moo nekk loo xamante ne koo laaj mooy da nga ko prévoir dara man lamb moo daa am ñoo xamante ne lamb moo leen boole am na ñu ma lamb booleel njaaytin maa ngi moom dañoo war a bëri cooli fi ba mu daanee ma daan suñu combat dafa dem bay taxaw doon woo nañ ko 3 fois loolu lu ëpp pour mu bu bëri ak man ndox muy daw ay ñoom Youssou Ndour Père Balla Gaye na ñoo ñu bëri fii lamb mende xaalis la mais Batista xam nga Youssou Ndour 2 yow xam nga ko Père Balla Gaye écurie bi yow mais kooku Batista kooku tam est-ce que xam nga ko bu baax ki ngay bëgg a jël maanaam lamb jamono ji moo amatul lu nooy quoi pour mu gaaw quoi lamb amul lu nooy boo demee bay xool noonu bàyyil ki la war a daan même bu dee da ngay daw di nga ko jël mu daan la yaa ngi comprendre fi nga war a jaar mënoo fexe ba doo fa jaar ki la war a daan force di ngeen bëri mu daan la xam nga ni tey interview bu duggee ci Youssou Ndour day du jubal directement CNG de gëm laa laaj waaye kuy Youssou Ndour man damaa lijjanti ay Youssou Ndour ak ay njaadin ay tàpp ñoom xam nga ñoom maanaam loolu la moo leen daal wax ju neex ji duñ la jël comme ñoom dañuy bëgg ñu leen sànni ay mots pour ñu mën a bëre ak boo nañ ñëw jël ñu bëre am na ñoo xamante ne matuñu nit te ñoo ñu ëpp kase am na ay boo yoo xamante ne ni fii bu ñu leen taxoon fii ba suba yëngal mënuñu koo def te boo yooyu noonu tey boo nee làmb ñoom ngeen njëkk a tudd ko ñun làmb amatul loi xam nga fii boo optee bëre soo mënee bëre mën xeex am doole bàyyil bëre dootoo bëre ay boo yu matul 100 kilos ñoo la dàq fee ko ay millions waaw te gars yi di jaxase day am combat yoo xam day leer ni lii normalul gars yi di ko tëgg muy taxaw loolu du yoon donc mbokk téléspectateurs yi yaakaar naa ni combat Batista 2 Youssou Ndour numéro 2 écurie Balla Gaye yaakaar naa ni combat bu war a mën a taxaw la parce que fi mu nekk nii xam naa ni moom Youssou Ndour bu ko déggee moom damay ragal ni mooy njëkk jubal CNG ne man pare naa parce que Batista man Youssou Ndour dama ko gis champion la de man déglu mu la wax ndaanaan da ngay daan ay ndaanaan pour nekk ndaanaan xool sama carrière fi ma jaar sama 8 combat yi bëroo maa ko yomb waaw ku ma si bëral lañ naan kii bu jàppee Batista te ñoom ñëpp laa duma daan leen yaa ngi comprendre ñu musul daanu laa daan waaw man ñaari personnes yoo xam laa daan yoom daanu nañ muy sama combat mujj man ak Boy Sadio te benn défaite la am na 9 combat 10 combat la am 9 victoire benn défaite waaw ak Valdo
ñoom laa daan ñoom leen daan nañ ñi ma daan ñëpp set yëpp maa la ñu ko jox defet gars yi nañ ñëw ñu bëre lamb amul lu nooy ñu ñooy may ndaxaay suñu gagne-pain la xam nga feek 3 ans si ginnaaw boo defoon nii amul sikkim amul dara te tey mi ngi nii mag day ñëw waaw léegi gars yi nag fi nga toll sa diggu dool lu ñu la jël de dañuy dem ba xam ne saa mi ngi tële mi ngi jëm ak ñu ñëw du bëre mais gars yi nañ ñëw ñu bëre quoi bu toll yoon yi amul benn sens kon nag mbokk téléspectateurs yi yéen a dégg noonu Batista 2 tey daanaka gars yi ni ñu delloo avance yi waaye itam am ñi nga xamante ni carrément joxoñ na leen bët Mbaye Tine ak ki nga xamante ni itam Ndiaye Tine ak Youssou Ndour numéro 2. waaw muy Franc mais attends Batista émission bi nag émission bu nar a doy war la mais yaa ngi duggaat foo xamante ni Franc nga wax de Franc. waaw lamb dafa nekk loo xam ne gars yi ñooy may booy sens xam nga gars yi dafa guñ dara si lamb lu ne gàññ ak loo xam ne war nañ mën a yegg au sommet yaa ngi comprendre te ñun ay boole ñun dañoo nekk si loo xam ne dañoo jaar mbapat xam nga mbapat moo ñu def tey ñu mel gars yi bu ñu nee ba duñu bañ mbapat moo tax mais fi nga mujjee dal sax ni Franc ci wàllu mbapat tamit yaa nga wax mbapat moo tax sama xel dem ci moom mais Batista 2 Franc gars yi dafa mel dañ koy wiiri de yow nga bëgg koo soxla. waaw loolu laay wax nii ñoom magee nañu lu ne waaw Batista 2 ku nekk ku ko xam di nga xam si xalem man booy bu ndoolaa demaguma fenn waaw yàlla di ma suturaal bu baax a baax samay borom man bëriwuma ak samay borom mag laa bëre laay bëreel waaw xam nga man koo ne Batista 2001 la naan déedéet 2001 laa ju te maa ngi bëri si man mbapat amul mis bu ma jëlul amul mis bu mag bu ma jël amul ndaanaan bu ma daanul waaw 2020 Franc dafa maa daan mbapat quart de finale ñu tegoon 3 millions jof yor Franc kon yaag Franc mos ngeen laale waaw laal nañ mu génnee ma quart de finale boobu 3 millions lañ tegoon moom moo ko jël moom moo daanoon kii nu mu tudd sax ngañ seen la daanoon waaw mais saa xale maaga ñoom ñoo ñu jàngal bëre ñoom Franc ñoo ñu jàngal bëre ñun lu nekk si ñun ñoom grand frère ñoo ko def suñu parce que ñun dañoo jël suñu saak longu ko dem di bëre jóg ñoom kon tey yoon la ñun buñ ko tàllalee loxo la may ñu loxo dafa maa daanoon loolu laa bëgg rectifier damaa bëgg Franc mu ñëw ñu bëre barki leeru alxuraanul karim laa la waatal ne bu ñu ma joxoon avance am léegi ma jox la ko passe dem barki Serigne Touba kon nag boobu moom yaakaar naa ni combat yi mënoo cee génne moom man maa bëgg combat bu neex dama bëgg combat bu neex kii day rey Batista Franc daanaan la te léegi dafa tàmm loo xamante ne dafa baaxul si góor mooy day pokoleer dafa bëri wax Franc moo dàq wax si mbëru parcelles yi mu bàyyi mbëru mag yu muy topp di leen muucul seen affaire yi baaxul na nekk góor gëm booba moom daanaan la dafa war a nekk champion yaa ngi comprendre léegi na jël yow say mborom mag nga di ngay laaj duñ sa mborom dañ laa raw ñëwal jël say mborom nga bëri ak ñun waaw dama bëgg a rectifier moom nee na daanaan la kon yow gëm nga ni tey bu ñu la joxoon Franc avance Franc doo ko delloo ni nga koy waxee nii barki leeru alxuraanu karim bu ñëwul ma jox la paas nga dem yóbbu ko Franc man maa bëgg a bëri waat ak moom man sama combat ak moom xam na nu mu demee bu baax doful man combat bi sax laa gis moo gën a tàng parce que revanche la bii moom combat bu métti lañ bëre combat bu méttee lañ bëre mu jógee ay kuura ma doon dóor di bëre di ngàdd nii barki Serigne Touba ñu ñëm ba temps bi di waaji def mu nax ma daan ma xam nga mais xale maa gën a caaxaan faaxee na ñëw ñu bëre Franc ñëwul ñu bëre bu amoo combat gars yi dañ may tegg dañ lay tegg ñëw ñu bëre kon mbokku téléspectateurs yi yaakaar naa ni nag CNG combat bi war na mën a taxaw promoteur war na ko mën a dégg diggante Franc ak Batista 2 lii moom revanche la parce que bii moom nga expliqué ne daf la daanoon mbapat sa revanche nga bëgg a jëlaat yaakaar naa nag bii moom combat bi yaakaar naa ne bii mënoo koo rëcc wala Youssou Ndour 2 ñu ñëw ci wàllu taxaw ci wàllu arène bëggoon naa xam Batista 2 ci wàllu lamb mu nekk loo xamante ne lu doy waar la sa jaar-jaar est-ce que mës na ngaa sentir ne lamb bi dañ maa jekku ci gàllaaj wàllum gàllaaj man daal sentir naa ni bés bi dañ maa jekku affaire moom ay affaire gàllaaj si mbapat la lay damee quoi mais maanaam bu ñu la jàppee yow carrément doo xam ne dañ laa jàpp bu baax mais waaw yow doo nekk quoi mais da ngay bañ waaw xam nga des fois da nga dem mbapat nii sa yaram xaw a diis nii mais doo ko faale ndax tëgg yëg yuux yi ambiance bi nga topp ko mais journée boobu da nga xam ne yow sa yaram firul mais boo ñëwee ba firi 100% da nga xam ne yow sax yaa ngi à 100% kenn jàppul affaire di nga mën a joxe mais des fois nga dugg sa yaram diis wala nga tayal si làmb ji mais yooyu yëpp ay def la wala nga dugg da ngay dugg làmb sax si biir bi daw barki Seydina Mohamed arène nationale fii dal na ma 10 millions yi dem naa fa kay arbitre woo ma rek biir bi naan tërr di yëngatu kay gars yi dañ lay jàpp baax de waaw Franc kii ñu ñëw Batista 2 ñu ñëw parce que Franc moo nekk sama xel parce que man ni nga tëbee dugg ci Franc man Franc ni ko gars yi di jéggee man daal moom vraiment nga ñeme ko nii man jaaxal na ma lamb dafa am lamb dem fa muy toll lamb mooy boole samay adversaire potentiel adversaire ñu ma lamb booleel xam nañ ma mais duñ ma jël la ñuy daw duñ ko def njaateen milliard boo ko joxoon du ma jël Youssou Ndour du ma jël Thiat Daouda Fall du ma jël Thiat Daouda Fall benn jour ba sañam conteneur géejuwaay nee nañ kii mooy magam nu mu tudd sax kooku boo ñaa daanoon waay fàttan naa ko les 2 xaw ma les 2 waaw les 2 moo wàccoon conteneur ñun ñëw fa di jënd ay pneu les 2 ne ma dama am sama rax yu bëri kaay ma boole leen ma ne ko na ñëw ñu boole ñu gars yi coow li xaw foofu noonu far yàlla am na beneen promoteur bu am yaram nii promoteur mbay gu bi ñëw teg ten taw ma ne ko su lamb ji ma tee 2 minutes mu jël bu dee moom li ma ko xam mi ngay fàttaliku bu déglu interview bi dina ko xam boobu bëreeguma ren sax
wala soit ma am ay benn combat affaire yooyu noonu war a mujj gi dama taxaw ne leen ñëw ñu bëre rek si loxo les ne garaawul bu kenn bëre yàq làmb ji barke Serigne Touba gars yi ay ñoom ci àddaara Fall gars yi jaruñuy utal yoon affaire yi di gaaw xam nga làmb da nga gis ay booyam dañ leen di jëlale di leen jox ay waaye adversaire yoo xam ne da lay leer na ki diw mooy daan mais loolu làmb léegi combat lay taxaw mu leer na kii mooy daan combat dafa war a doon combat jàng combat dër bi amateur yi mën see wax signature yi di neex gars yi daje ay stade làmb di neex gars yi dañ doon dem stade yóbbu ay kaar xam nga kaar yi taxaw si buntu stade bi di xaar mbër yi mais léegi boo demee stade kaar yi xaaratuñ gars yi dañuy génn ñibbi waaw dañoo war a dem stade di yëngal ñoo am suñu rax yoo xam dañoo bëgg làmb waaw te ñoom mënuñoo dem am na ñoom mënuñoo dem stade xam nga lan moo wax amuñu lu seetaan télé waaw pay-per-view yi tamit nañ si gars yi dimbali di teg lamb yi direct suñu rax yu mënul dem ñu toog di seetaan léegi xel suñu rax yi ñoom ñoo dem bu stade taxaw lamb jeex ñu sànni ay xeer toj seen i bopp te loolu dafa ñaaw quoi xam nga waaw mais lamb pour mu neex na potentiel adversaire yi jëlante quoi ñu jël suñu morom yaa ngi comprendre waaw noonu la demee lu am solo mbokk téléspectateurs yi ba léegi rek seen jotaayu Milieu Sport lamb lutte ak Batista 2 le grand champion écurie xam sa cosaan fii lañ ko fekk ci diwaanu Pikine ñu ubbi parenthèse boo xam ñu ci ñàkk wax tuuti yaakaar naa ne tamit ñoo leen féete mag ci wàllu lamb muy Khadim Ndiaye gis nañ fan yi yaramam sutante mu nekk loo xam ne xëy na yéen en tant que ci wàllum lamb yàgg na sax di ki wax naan carrément lamb mbëru lamb yi wala tam ñi nga xam dañoo bëree ba bàyyi yoon la ñu am li nga ay taxaw yoo xamante ne ëllëg bu ñu tawatee am lu leen mën a taxaw carrément di leen jàppale ci mbiru Khadim Ndiaye laay ñëw tuuti noo jàngati leen mel ak yéen message ngay koy sànni ndax mu nekk loo xam lu daw yaram la maanaam lamb mu nekk loo xam ne dafa war a dafa xaw a doy war xam nga te boo su nekkee dara jotul la ba nga génn si ba bàyyi ba âgé boobu jamono jooju nga war a gën a mën a toppatoo sa bopp parce que galaaj yi ñu la doon sànni yëpp ñëwul parce que jamono yi si nekk yaa ngi laal ay bien affaire yooyu noonu affaire du ñëw bu ñëw mën a dellu mais du dellu day taxaw di la xaar bu dee sa yaram jàppatul musulaay wala yow après nga ne bàyyi nga rek kenn liggéeyatu la li nga doon def moo lay fekk si te maanaam sax tamit mën na bañ a nekk loolu sax mën na ko bañ a topp waaw mu nekk waaw mag buy ñëw moom feebar bu ne dina génn quoi mais waa làmb nañ ko taxawu waaw làmb dañoo war a jël ñu maanaam ñu jaar si làmb ñu ànd leen ñu nekk si CNG yi affaire yooyu noonu xam nga làmb ñun làmb lañ am amuñu lu làmb dafa nekk loo xamante ne cosaan mais bu ñu ko bëggee def affaire français affaire tubaab làmb day yàqu bu ñu xamante dëgg léegi yow si digg géew bi ñoo la benn bitel ngay dugal loolu yoon la li ngay jàppante léegi da ngay dem jël benn dem dugg xëppoo demaat delluwaat jëlaat benn xëppoo lamb dafa neex gars yi ñu ne grand combat bi moo des ngeen teg seen i cumbukaay yi ku nekk teg ku nekk ñëw di fëttante affaire di wër laxasaay ñiy daw yëngal gars yi sottee ko 10 litres yi duur arène nationale 10 litres boo ko sottee day dem suuf la waaw gars yi ñu bàyyi ñuy dugal cumbukaay yi dugal suñuy dàll daw boo dawee di tëqu mbër si digg géew sax ñu aj la yooyu noonu day yàq lamb tëqonte la ñun la suñu biir nañu bàyyi ñu tëqonte keroog Franc tamit bëgg naa bëri ak moom mais dafa am loo xam dafa rafet Sa Thiès mi ngi dugg Sa Thiès potentiel adversaire am la war na ko mën a tëq waaw mais ñu wax ak policiers yi ñun suñuy njël lañ suñuy lépp lañ mais waruñu xool toroxal si digg nit ñi ñun policiers yi ñun ñoo tax ñoom ñu ñëw fa mais lépp nay rafet Franc bu dawee di tëqu Sa Thiès dañoo war a bàyyi loolu mu jàll yoo xam ne affaire mbër ñu neex stade bi jug ñu yëpp gars yi daw signé buñu mënee tëgg ñu tëgg mais ñu bàyyi Sa Thiès dugg ñu tee Franc loolu lan la loolu du yoon ba pare policier bi xam na ni ba suba Franc moo ko mën ba suba bu dul woon te ni boobu Franc mun na ko rey léegi mu buux ko di ko jaay doole affaire yooyu man maa mer loolu neexuma waaw policiers yi nañ ñu respecté ñun ay mbër lañ nañ ñu respecté du ma la nëbb de mais Gambie ñoo gën a respecté mbër que Sénégal Gambie su ma fay dugg nii tag mooy dugg Gambie policier Gambie yi bañu ma giseen tag ñu ngi may doog a gis de boobu maa ngi doon mbapat foofu noonu waaw dañoo gis rek bàyyi ma jàll ne ma mbër champion may génne sama quarante di leen ko wax pour ñun ma non demal sportif ma bëre laa mu jooju sosox laa daan final sosox ma jàll dugg biir Gambie waaw maa ngi nekkoon Serekunda ak ñoom ak Tipa garage waaw ñoom garage ba temps maa leen bëggee bu baax ñoom Baye Amar Mbaye ñoom Khadim waa Gambie waaw ama seen fay Aziz Ndiaye sama papa suma lépp xam nga ñoom bu ñu la gisee mbër boo ko yoree da dawal nii tag boo dee mbër sax duñu la arrêté dañ la bàyyi nga dem bëgg mbër foo génn mbër seen policier si boppam ñoo ñëw di la dab di waxtaan ak yow nii la kaañ mais fii amul loolu fii boo nekkee mbër maanaam suñu policier yi boo amee yaram nii am nga problème dañ lay humilier barki alxuraan man mel naa nu ma neex mais ñemee ma policier bu ñu ma nee jaaral ne ma dem sinon dañ lay toroxal si diggu nit ñi te alors que yow lenn la bu dul woon semis bii nii boo leen taxee fii mënul la dara léegi si loolu la ñu profité waxuma ko nag pour dara mais dama bëgg ngeen jox ñu cër ñun ay mbër lañ ñoo bokk dëgg Sénégal 40 ngeen yor ñu yor 40 ngeen jàng ñu jàng amaana ku nekk moo xool lu ko neex mu doon ko ñun bu ñu neexoon mën nañ nekk policier ba nii bu ñu neexoon mën naa dem nekk policier mën naa jaar armée kii jàng naa ba troisième laa bàyyee xam nga waaw gënuñ ñoo jàng waaw gënuñ ñoo bëgg lu ñu def quoi mais nañu jox cër tuuri Franc loolu ñu ko def dama ko ñaawlu kon yaakaar naa muy message boo xam ni ma ko wax ñun ñëpp benn lañ waaye tam yaakaar naa ñu bokk milieu sport waaye tam doomu réewum Sénégal ñun ñëpp benn lañu ñu ñëw champion